asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp tey nag ñu indil leen téere bi nga xam ne mooy risalatum abi zayd alxayrawaani muy téere bu am solo boo xam ni képp koo xam ni bëgg nga xam dara ci sa diine wala ci say faratay cër war nga ko teewlu di ko topp saa su nekk di ko def nag muy Serigne Alioune Ndiaye dëkk Touba Serigne Alioune Ndiaye moo ko firi kon nag li ñu lay diggal rek mooy nga daal di dem wecceeku ji risala te fas yéene koo topp ci fii seen télé Xassida Plus TV fi ngeen koy amee yaa ngeen jëf. ci risaala bu sëñ Abdullah ibnu abi saydin alxayrawaani yu yal na ko yàlla doolee gërëm. tey noo ngi jàng beneen bunt mooy baabu sifatil wudui buntub melow jàpp wa masnuunihi ak yi ñu sunnaalam wa mafruudihi ak yi ñu farataalam wa dhikri listinjaay ak tuddu tànc mooy laabu wala istijmaari ak dawandiku mooy istijmaar bunt bi da ci jàngale naka la ñuy jàppoo ak farata yi jàpp ak ay sunnaam di ci jàngale tamit li ñuy tudd laabu mooy boo demee ba noppi nga dindee ko akum ndox nga jël ndox dindi sobe sax bu dee istijmaar moom lañ xam ne nga dindee ko leneen lu bokkut ak ndox ni ki fomp wala xeer wala yu ko nuru moom sax lay njëkk a tudd nag moom lay njëkk a tudd nee na walay sa listinjaaw déet tàncu déet laabu mi maa muy loo xam ne yajibu dana war an yuusala ba dee fi jokkale bihi ak moom al wudu njàpp ma laa fi sunanil wudu yi bokkul ci sunnay jàpp wala fi faraidihi du caagir ci ay farataam waxoo moom laabu daal min baabi ijaabi zawalin najaasati mi ngi bokk ci buntu waru dañal sobe di buntu waral dañuk sobe bii ci moom aw bil istijmaari wala ci ndawandiku li allah yusalliya ngir mu bañ a julliwaale bihaa ak sobe si fii jasadihi ci yaramam bi maanaam lu mu bëgg a wax mooy nee na bu dee laabu moom maanaam nit ki dem wanag ba noppi dañal sobe sax moo xam ndox dong wala da koy fomp loolu nekkul ni saa yow jógee ci wanag wa dañal sobe sax rek da caa war a jokk am jàpp waaw loolu jutewut ak dara jàpp daal la bëgg a wax nit ki dem wanag dañal sobe moom kooku dafa jaatu rek dañ koy dugal ci buntub ku sobe taq war nga koo dindi waaye day su ko dugal ci buntub njàpp nekkul ne boo jógee ci wanag wa faaw da ngaa war a jàpp waaw doonte nag ab jullit taamu nañu fu mu toll rek mu mën a amem jàpp waaw kon fii li mu bëgg a wax rek mooy dañal sobe dem ca wana wa ba noppi dindi sobe sa laabu loolu jutewul ak dara jàpp bokku ci ay farataam bokku ci ay sunnaam mi ngi noonu waaye mi ngi bokk ci buntu dindi sobe rek ak it ngir nit ki buy julli mu bañ a julli waale sobe ndax bu fekkee da ngaa jógee ca wana wa dem wanag ba noppi jógee fa rek daal di jóg noonu kon ku ne xam ne sa yaram sa bunt suuf ab sobee nga ca loolu boo ko julliwaale du baax wayu ju siiw dana doy fi'luhu ak ndefam bi xayri niyyatin ci lu dul yéene maanaam ku ndem wanag ba noppi di laabu kooku loolu doo ci yéenente da nga koy dindi rek wa kadhalika niki noonu xaslu saw bi raxas yére ya an najis yi aji sobewu naka noonu yére bu amee sobe nga di ko laabal ne loolu jurul yéene wa sifatu listinjaay melow tànc mooy melow laabu an yabda a mooy mu tàmbali baada xasli yadihi ginnaaw raxas loxom ba fa yaxsila muy raxas maxrajal bawli génn waayu sawma summa yamsaxa topp mu fomp maa la nga xam ne fil maxraji nekk na ca génnukaay ba génn mooy buntu suufa rek minal aza ci sobe bi madarin mu fompe ko dooñu suuf aw xayri wala lu bokkut ak moom aw bi yadihi wala mu dindee ko ci loxoom su ma yaxukkahaa topp mu wokk loxo ba mu xoos loxo ba bil ardi ci suuf wa yaxsilahaa mu koy raxas su ma yastanjiya topp dana laabu bil maa yi ci ndox maanaam fii li muy jàngale mooy jamono yu njëkk yi moom xam nga nit ñi buñ daan dem woon rek ca àll ba la ñuy dem booba daara nga ndox jëppandi wutoon moo tax mu waxe ko nii rek waaye bu dee jamono yi moom mën naan tabarkàlla léegi ci gàttal nit ki bu demee wanag ba noppi am na ñaari yoo xam ne mën na koo jëfandikoo bu dee sunu côté yi moom ndox ngay jëfandikoo ndax doo dem ci wanag wa di jël mu kii di fomp muy sakk wanag wi wala mu di ko takkal maanaam nga xam ne moom ndox dong ngay jëfandikoo boo demee wanag ba da ngay jël rek
sotti ndox daa di raxas buntu suuf bi. kon ku dem wanag ba mën na koo dindee ndoxum kese wala boog mu dindee ko fomp loolu it dagan na comme yu ci bëri boo demee ci réew tubaab bi moo fa am nga xam ne wanag wi dañ fay defaare xeetu musuwaar xanaa ku dem wanag ba day jël ndagg fomp ndaggaat ba keroog mu set ba tey loolu dagan na de waaw ba tey loolu dagan na lislaam jàngale na ko. bu njëkk bi moom la ñuy wax istinja mooy bi nga demee wanag ba noppi nga dindee ko ak ndox. istijmaar nag mooy nga fomp ko nga dindee ko leneen lu bokkut ak ndox ba tey moom it dagan na. waaye fii nag li mu fi wax dafa wax lan nee na ni ngay laaboo boo demee wanag bu dee istinja lay jàngale fii nee na mooy boo demee wanag ba noppi ba sottal da ngay njëkk a raxas sa loxo bi loolu dañ ne wax day tax boo génnee sa loxo bi du am xet daal day wàññi xet gi. maanaam boo demee wanag ba noppi rek da ngay raxas sa loxo yow sa jëmmi loxo xam yow laa bëggoo waaye da nga koy raxas waaw da nga koy raxas ba mu set boo ko raxasee ba mu set nga njëkk ci barabu saw bi mooy sa sawukaay yow góor gi waaw nga daal di siwu mooy cat li nga daal di koy raxas ratt ko ba mu set raxas ko boo noppee nag doo ko dem ci sobe si doo ko dem ci bundu suuf ba waaw moom ni mu waxee nii dafa wax ne da nga koy fomp ba noppi doo koy raxas waaw loolu mooy ka ne ci àll ba jël dooñu suuf fomp ba jëmmi sobe si dañ wala boog nga jël morso fomp ko wala musuwaar wala nee na nga fompe ko sa loxo jël sa loxo daal di koy ñiit buntu suuf bi ba mam set ba nga dindi sobe si léegi nag nga dooka nee na boo noppee nga fomp sa loxo li mu wax ne da ngay jël sa loxo nga wokk ko ci suuf si mooy daa bëgg rek comme sa loxo bi dafa laal sobe si ba noppi nga fomp ko ci suuf si ba mu set léegi nag nga doog koy raxas kon moom dafa bëgg a boole ñaari waaw istinja ak istijmaar ñaari la bëgg a boole da nga koy fomp doo koy raxas nee na bu noppee nag mu doog a sotti ndox mi daal di raxas buntu suuf bi wayu waasilu muy jokkale sabbahu sotti ga mooy sotteem ga waye sarxi tamay bàyyandiku tamay yolomiku muy bàyyandiku rek waye sarxee xalilan tuuti waaw wayu jiidu tamay amal muy rafetal rek arka dalika ragg loolee bi yeddihi ci loxoom xatta yatanazafa ba muy set waaw maanaam su noppee mu daal di sotti ndox nag nga xam ne day bomb di sotti nga xam ne day sotti gi ak bomb gi ñooy bokk waaw day sotti ci buntu suuf bi ndox mi di bomb muy set di bomb mu set ba mu yëg ne set na nee na tamit su boobaa bul concentré wu xam nga buntu suuf bi fi ngay demee nag ni ko yàlla bind dafa mel ne élastique boo concentré woo day ngëbu te bu ngëboo mën naa ngëbaale sobe waaw mooy waye sarxiya waaw mu bàyyeendi ko rek tuuti nga xam ne du concentré wu su ko defee foofa yolom su ko defee boo koy raxas day mu mën a set su ko defee nga daat ko di ko raxas ba xam ne set na xam ne buntu suuf yi set na wala sa alayhi waru ko nag raslu ma batana raxas la nekk ci biir maanaam di luqati di raxas minal maxrajayni ci ñaari génnuwaayu sobe yi waaw maanaam booy siwu da ngay raxas rek ci boppu sàkkara si ba fi saw mi taxoon mu dem booy laabu demoon ak di laabu moom da ngay raxas buntu suuf bi rek li nekk ci bitti amaana la nekk ci biir bu ko jéem a nekk di luqateeg yu mel noonu nag wala yustanja déeful tàncu min réexin ci ngelaw maanaam génne ngelaw loolu sax nee nañu yonante bi looloon na ci xadis ne maanaam loolu ku ko def bokkul ci ñun maanaam koo xam ne dafa ngelawal dong loolu jërul man damay dem wana wa ñu ngi raxas sama buntu suuf bi wa man istajmara ko dawandiku waaw bi salaasati ahjaarin ci ñetti ndoj yaxruju yooyu dana génn aaxiruhunna aji mujj seen naqiyan di aji set aji zaahu loolu de doy na ko wal maa waaye ndox de atharu moo gën a laab wa atyabu te moo gën a tey wa ahabbu ilal ulamaa yi te moom la borom xam-xam yi gën a sopp waaw maanaam jóge na ci waxoon na istinja mooy nga laaboo nag istijmaar lay wax fomp nee na koo xam ne day fomp nag dafa dem nag borom di fomp te dagan na nee na bu fekkee dafa ne ci àll wut ñetti xeer fompoo bu njëkk bi fompoo ñaareel ñetteel bi ñëw set wicc nga ne fomp na waaye gis na ne tëqul dara nee loolu kon baax na waaw tënkuñu ko ci ñett nag man da ngay fomp ba mu set naka noonu bu dee musuwaar yéen ñi nekk bitim réew di fomp yor musuwaar bu njëkk bi boo fompoo nga la ëpp ci sobe si mu yóbbaale ko nga fomp beneen mu set ñetteel bu ñëwee nga fomp ba set nga gis ne morso bi tëqul dara musuwaar bi tëqul dara nee na kon baax na waaye daal moom da ngay fomp ba mu wóor ne la sa buntu suuf bi moom fomp ko ba set dara nekkatu ci rek nee na su boobaa loolu doy na
nee na nag waaye daal laabu daal ku koy def mu defe ko ndox moo gën a laab te wax dëgg yàlla moo gën a wóor. waaw kon ko am ndox del jëfandikoo ndox boo nekkee bitim réew it nag te mën a jëfandikoo ndox del jëfandikoo ndox wala nga boole ñaari boo fompoo ba jëmmi sobe si dañ su boobaa nga doog a laabu ak ndox. bàyyi na loolu nee na waman lam yaxruj koo xam ne génnut minhu di bàyyi koo ci mam bawlun am saw wala ghaitun du caageenu xayta wa tawadda te mu namma jàpp li hadasin ngir am toj aw noomin wala ay nelaw aw gayri dalik wala lu bokkut ak loolu mimma ci loo xam ne ci yi nga xam ne yooju bi day waral al wudu jàpp fala budda mënta ñàkk min ghasli yadayhi ci raxas yaari loxoom xabla du xooli ma njëkk seenu dugg fi li inaa ci ndab li waaw fi daa bëgg a ñëw dugg ci wàllu jàpp dafa jiital nag ne waaw koo xam ne jógewul ca wana wa maanaam démutoon ca wana wa génne am saw wala mu génn ay xayta moom xëy na da doon nelaw ba yeewu wala daal xëy na dafa génne ngelaw mu dem rek di jàpp xam daal bokkut ak ku jóge ca wana wa nga xam ne moom day génne am saw wala mu génne kii moom dafa jekk-jekk rek bëgg a jàpp nee na xam ne mënta ñàkk a raxas ay loxoom bu njëkk nag dañ daan boo gisee téere yi ñu jàngal naan al ina ndab man naa mu jaaxal la waaye ndab ci lañ daa jàppoo lu mel ne ay këll wala ay bool ndax moo amoon jumtukaay satale yeeg yi ba mu amee daa yàggut waaw ni sax bu dee satale yi moom daanaka ndax fii li ñuy bañ mooy lan mooy yow ngay jàppoo ci ndab jamono ndab daa am boo jekka-jekk raxas loxo bi jekk-jekk as rek ndox mi tilim yi day daal dem ci ndox mi te su boobaa kon ndox mi day daal di soppiku loolu la ñuy bañ kon li bu fekkee da ngaa jóge ca wana wa nga ne sa loxo laal na sobe ko moom da ngay njëkk a raxas sa loxo bi ngir sobe si moom même boo jàppul sax da ngay raxas sa loxo bi ba dara ci sobe du ko xeeñ du ko takk kooku bala nga génn wana wa sax bu dee salle bee léegi dañ fi ay xëy de saabu yoo xam ne antiseptique la su ko defee mu raxas ko di ñu microbe yeeg yëpp ba mu dañ kooku moom mënta ñàkk ndax wana waa tax léegi nag boo jógee ci loolu tamit boo ñëwee di jàppit boo ñëwee ci jàpp fekkee ki nga xam ne moom jógewul ca wana wa dafa jekk-jekk xëy na da doon nelaw wala dafa toje jekk bëgg a jàpp bu fekkee loxoom daa tilim day njëkk a raxas sa am ndab lay jàppoo lu ubbiku day njëkk a raxas loxo ba tilim ci dañ nag mu doog a tàmbalee as bu tàmbalee jàppit dana raxasaat ay loxoom ndax raxas loxo googu daa bokk ci jàpp nga xam ne daal raxas loxo mën naa war ci ñetti anam bu njëkk bi mooy waaye day raxas loxo yi ndax dafa jógee ci wana wa sobe lay raxas ñaareel bi mooy day raxas ay loxoom ngir dafa tilim bala mu ko dugal ci ndab bi ñetteel bi nag mooy raxas loxo gi nga xam ne moo am ci jàpp waaw loolu rek la bëgg a wax wala ma dugal loxoom ci ndab li na ko raxas ba noppi wa min sunnanil wudu yi bokk na ci sunnay jàpp ghaslul yadayni raxas yaari yoxo ya qabla duxulihima njëkk seen dugg fil inaay ci ndab li sunnay jàpp bokk na ci maanaam booy tàmbali nga raxas sa ñaari loxo wal madmadatu ak gàllax ndiku wal istinsaaxu ak sarax ndiku wal istinsaaru ak fiiwu wa masxul uznayni ak masaa yaari nopp ya nee na yooyu de sunnatun waaw ay sunna lañu de wa baaqiyihi way desi njàpp nag faridatun moom farata la waaw loolu nag waxit woo xaw naa gàtt lu mu wax dafa wax ne bokk na ci sunnay njàpp ngay raxas sa ñaari loxo gallax ndiku ak sarax ndiku ak fiiwu ak masaa say nopp nee yii daal mooy sunna yi li ci des lépp farata la waaw tax xam nga ne moom wax dëgg yàlla delloo si masaa bopp déggoo ko fi toftale daanaka déggoo ko fi waaw mi ngi noonu waaw kon am na yeneen wet da koo gàttal waaye daal na nga jànge woon faratay njàpp ak i sunnaam rek moom tabarakalla noonu dong la waaw yeesal ndox ma booy masaa noppi yeesal ndox ma tabarakalla ak it yi ci des am na ci yoo xam du farata waaye ay ngëneel la liggéey booy tàmbali nga tudd yàlla nangam waaw yooyu daanaka yuñ xam la nee na fa man qaama ku jóg ilaa wudu'in jëm ci jàpp minaw min bàyyi ko ci ay nelaw aw gayrihi wala lu bokkut ak ay nelaw faqad qaala wax na baadul ulamaa yi leen ci warom xam-xam yi
ne yëpp daw te bu ne yenn ci borom xam-xam yi dañ nee ñu mooy li mu wax ne yenn ci borom xam-xam yi wax nañu ne ku mel ne Ibnu Habib yenn ci borom xam-xam wax nañu ne yabda'u day tàmbali fa yusammi allah muy tudd yàlla wala mu yarahoo te gisut loolu baaduhum lenn ci borom xam-xam yi min al amri muy digle bil maarufi ci yiw maanaam li mu bëgg a wax rek mooy ki buy jàpp dafa war a wax bismillah wala waru koo wax ñenn ñeen axakay waaw da koo war a wax te la gën a wér sax mooy dañ koo sopp bu jàng yi ñu sopp ci jàpp yi sopp jàpp da ngay gis tasmiya mooy wax bismillah waaw dañ ko sopp waaye am na ñu ne déedéet waaw moom daal loolu daal bokku ci maanaam booy jàpp di wax bismillah daal loolu moom bokku ci waaye bu la gën a wér ci yoonu Maalik mooy kooku moom kullu war waaye ngëneel la wa kawnul inaa yi nekkuk ndabli mooy li ngay jàppoo rek ala yamini ci wetu ndey jooram am benu di gën a jàpp ne lu hoo ñeel ko fii tanaawulihi ci jottali ko ndox mi maanaam bu njëkk bañ daa jàppoo ay bool yu ubbi ko la wax ne nga teg bool bi sa côté ndeyjoor di tànk di raxas loolu moo gën a yomb nga teg ko sa côté càmmoñ nga xam ne booy tànk da ngay yóotu da ngay tànk sa ndeyjoor yóotu ko ne di ko jéggil waaw loolu moom jàppandiwul fii ci wàllu technique lay wax rek jotiwul dara jàpp mi waaye léegi satale yi ñu yor booy jàpp da nga koy teg sa càmmoñ ndax da ngay lëngal satale gi nii di raxas moo gën a jàppandi nee na wa yabda'u dana tàmbali njàpp mi fa yaxsilu muy raxas yadayhi ñaari loxoom xabla ay yudxilahuma njëkk mu leen dugal fil inaay ci bool bi ci ndab li sarasa ñetti yoon fa in kaana nem nekk na xabaala di tuur ndox di beewal aw taxawwata wala muy dem joor wala mu dem wanag xasala mu raxas saari ko loole minhu ci moom summa tawadda topp mu jàpp maanaam lii moom baamu na ko ay yoon loolu daanaka jaaroon nañ sax nee na kuy jàpp da nga njëkk a raxas sa ñaari loxo ñetti yoon bu fekkoon ne daa tuur ndox wala mu jóge ca wana wa loxoom am sobe moom day njëkk a dindi loola ba noppi nag bu noppee doog a raxas ay yoxoom Allah moo tax ma ne su ma yuddixilu toog mu dugal yeddafoo loxoom fil inaay ca ndab li fa yaqusu muy jël almaa ndox ma fa yu mabbu mibu muy gallax ndikul faahu gimiñam salaasa ñetti yoon min garfatin waaxidatin ci benn tànk inshaa bu ko neexee aw salaati garafaati wala ci ñetti tànk soo defee nee na bu raxasa ay loxoom bu noppi nag day daal di gallax ndiku rek ci gàttal gallax ndiku ñetti yoon bu ko neexee mu def ko par benn tànk bu ko neexee mu tànk benn tànk gallax ndiku ci ñetti yoon wa inistaaka ndem soccu na bi usbu'ihi ci baaraamam fa xasanun loolu lu rafet la loolu nag lu ñu santaane la maa socc lañ gën a bëgg sax kay mooy nga wut socc sa bëñ bala ngaa jàpp wala boog nga borosu yonent bi sallallahu alayhi wasallam fonkoon na ko lool ba ne ragal rek muy gis ci xeetam wi moo tax waaye bu dutoon loolu da koy santaane mu nekk farata kon loolu ku bëgg a topp sunna moom da nga koy daal di fonk kon rax na loxoom ñetti yoon gallax ndiku ñetti yoon lu ci tegu mu ne summa yastansiqu topp mu sarax ndiku bi an fii ci bakkanam almaa ndox ma waaw mu xëcc jël ndox mi teg ko ci wetu bakkanam xëcc ko da ngay tànk ndox teg sa wetu bakkan bi sa paxe bakkan daa koy xëcc waaw nga xam ne ngelaw moo koy dugal wuteeg ñenn ñi li ñuy def nga xam ne dañuy jël ndox mel ne ku ko bëgg a sànni ci bakkan bi waaw loolu du noonu wa yastansiruhu mu fiiru ko maanaam mu puus ndox mi moom it salaasan ñetti yoon waaw ci ndox mi mu dugg nga puusaat mu génn yajaalu nu mu koy defee mu ne yajaalu dana def yadahoo loxoom ala anfihi ci kaw bakkanam ba kamti xawtihi niki ak ñandoom waaw way yusiuhoo dana ko doy nag aqallu lu gën a néew min salaasin ci ñetti yoon fil madmadati ci galaxndiku ba wal istinshaax ak saraxndiku ba wala hoo ñeel na ko tamit jamu zalika boole loolee fii garfatin waaxidatin ci benn dànq waaye wan nihaayatu yemukaay ma nag def ko mu ñett ahsanu moo gën a rafet nag ki nga xam ne day bu saraxndikoo buy fiiru day jël loxoom baaraamu déem ak baaraam bi ci tegee baaraam sànnikaay teg ko ci bakkan bi daal di puus ndox mi tuuti rek waxuñu nag mu di ko
mu naan furru bu baax na ko ñenn ñi defee mel na koy ñan waaw puus ndànk rek. su ko defee gàllaxndikoog saraxndikoog fiiru nee na ñetti yoon moo gën waaye boo ko defee lu bokk rek ñetti yoon ni ko benn yoon wala ñaari yoon ba tey baax na. naka noonu man ngaa jël benn tànk nga boole ko ci waaw nga jël benn tànk nga boole leen waaw maanaam benn tànk nga boole ko ci gàllaxndiko ak saraxndiko wala boog nga xaajale leen waaw loo ci def rek ba tey baax na. waaw jàpp moom boo lay jàpp def benn maanaam lu ci nekk nga raxas ko benn yoon te lépp mën a matale baax na de ndax loolu mooy farata bi waaye ñaar yi ci tegu dañ koo sopp. loolu nu muy def mu ne su ma yàqu su topp mu jël almaa ndox ma inshaa bu ko neexee bi yadayhi ci ñaari loxoom jami'an boole seen wa inshaa ndem neex na ko bi yadihi yumna mu jël ndox mi ci loxo ndeyjooram fa yaj'aluhu mu def ko fi yadayhi ci ñaari loxoom jami'an boole seen su ma yanquluhu topp mu toxal ko ilaa wajhi jëm ko ci xar kanamam fa yufriquhu tam koy sotti alayhi ci kanam gi xaasilan muy ajraas loxoo ñeel ko bi yadayhi ci ñaari loxoom waaw min a'la jabhatihi tàmbale ci la gën a kawe ci jëham bi mooy fa kawe ci jëham bi dégg tàmbale foofa di raxas nag maanaam moom waxi lu nga waxee nii moom dafa xaw gudd lool maanaam li mu bëgg a wax lépp mooy lan ay ginnaaw ba mu gàllaxndikoo saraxndiko fiiru maanaam mu raxas xar kanam rek la bëgg a wax waaw waaye moom ni ngay raxas xar kanam bi sax da koo bëgg a détaillé da ngay jël ndox mi as ndox mi def nang waaye ci gàttal mooy nga raxas sa xar kanam daal la bëgg a wax ci gàttal waaye mun na ko wax waxin wu xaw a gudd dana da ngay as ndox da ngay as ndox sa ñaari loxo yi fa neexee nga as ko ci sa loxo ndeyjoor sotti ko ci sa loxo càmmooñ waaw waxin wu gudd daal da ngay as ndox wala da ngay def ndox raxas sa xar kanam daal ci gàttal loolu rek la bëgg a wax. loolu mu naan da ngay jël loxo bi tuxal ko ci xar kanam bi maanaam jël loxo bi yóbbu ci xar loolu lépp moom li mu bëgg a wax daal yàlla dolli ko ngërëm ak leer mooy nga daal di raxas sa xar kanam rek waaw soo ci xar kanam bi booy raxas sa xar kanam nga raxas ko sa ñaari loxo boo ko raxasee benn loxo tamit ba tey wér na. nee na yaa ngi tàmbalee nag ci jëbi maanaam fi karaw baaxoo saxe foofu ngay tàmbali nag di wàcc. xadduhu bitam ba maanaam xar kanam fu mu tàmbali ak fu mu yem mooy dayam ba manaabitu sha'ari ra'sihi mooy saxukaayu karaw boppam ila rafi dhaqnihi ba ci yaxu sikkimam ba waaw ci yaxu sikkim mooy ron sikkim bi rek wa dawra wajhihi ak wëndeelu xar kanam gi kullahu léppam min xaddi azmay laxyatihi tàmbale ci yemukaayu ñaari yaxi sikkimam ba ila suduxayhi ba ci ñaari kaabaabam ya waaw wa yumiru tamuy rombale yadayhi ñaari loxom alaama ca la nga xam ne xaara xóot na min zahiri ajfaanihi ci bitti mbari bëtam wa asaariri jëbhatihi ak ras-rasi jëham ba wama ak la nga xam ne taxta maarinihi nekk na ca ron sukku ba kanam ba min zahiri an fii ci bitti bakkanam ba akay su ko defee yaxsilu muy raxas wacc woo xar kanam hakasaa nii salaasan ñetti yoon lu bëgg a wax xar kanam mooy lan mooy sa karaw bopp bi fi mu yem ci sa jëbi foofu la tàmbalee foofu la tàmbalee ba ci sa ron sikkim bi waaw sa ron sikkim bi nga daa ab sikkim bi daa am karaw nag karaw gi danga koy masaawaale bu fekkee ci yaatuwaay bi nag dafa tàmbalee ci faas yi am na ñu ne ci nopp bii ba ca nopp bee nee na nag booy raxas xar kanam bi da ci am lu xóot lu mel ne sa bët yi day xaw a xóot waaw ba ci bët yi day xaw a xóot fépp fu xóot nga bàyyi sa tuñ mi waaw tuñ mi ci kanam gi la bokk kon bul mel ne ku màtt sa tuñ mi raxas xar kanam doo nga dindi màtt ba su boobaa mën nga ko bañ a raxas nag sukk bakkan bi mooy bakkan bi ñaari paxe bakkan yi am na lu dox ci diggante bi foofu noonu fi mu tiim noonu ndax boo jógee ca kaw di mbartalu man nga ko bañ a laal waaw kaw tuñ meeg lépp lu ko xaw a jege rek loolu la bëgg a wax waaw ñaari kaabaab mooy daanaka rek sa faas yi fi mu saxee mooy karo yu faas fi muy saxee noonu am na xóot bu nekk foofa waaw moom ngay raxas
sa mbari bëdi nee na nga bañ koo fàtte waxoon naa la xóot-xóot yi bëdi fekkee sa jëb yi dafa am ras-ras am na ñoo xam ne buñ xawee aj seen nderu yaram bi jëb yi day mel lu am ay xóot-xóot dañuy wattandiku bu amee xóot-xóot nga ñëw raxas jéegi xóot-xóot yi su ko defee boo wàccee sa der bi su ko defee foofa nag duñ ko raxas waaw booy raxas xar kanam na nga bàyyi fépp ba fépp set nga bàyyi ci xel guddaay beeg yaatuwaay bi fépp rek kon nañoo yem foofu ci xar kanam gi waaw sax nee na sax wa yuharriku muy yëngal lixyatahu sikkimam bi fii ghasli wajhihi ci raxas xar kanamam bi mu defe ko bi kaffayhi ci ñaari tinqam li yu daaxilaha ngir mu dugg ko almaa ndox ma li dafay shaari ngir jañ karaw gi lima ngir la nga xam ne julaaqihi dana dajek moom minal maa yi ci am ndox walaysa alayhi du ko war nag taxliiluha ak xalilan fil wudu'i ci njàpp fii xawli maalikin ci waxi maalik wa juri dana ndawal alayha ca kawam yadayhi ñaari loxom ila axiriha ba ca mujj ga rek waaw ba ca mujj ga waaw lu mu bëgg a waxagu mooy li doon wax bu fekkee da nga am sikkim su ko defee boo ñëwee ba sikkim bi da nga koy masaa waaw da nga koy masaa bu baax a baax waaw maanaam sikkim mooy karaw gi da cee sax léegi na da ngay fexe ba der bi nga xam ne ci la sikkim bi bu fekkee ñaari sikkimaam sikkim boo xam ne dafa bari karaw lool kooku moom da ngay jaarale sa loxo ci kaw rek waaw da ngay jël soo jaar la ko ci kaw karaw gi rek doy na bu fekkee sikkim bu yemamaay nag nga xam ne sikkim boo xam ne boo tollee fee maanaam boo tiimul sikkim bi da ngay gis nder ba mu saxee kooku nag moom day tooyal da ngay massa jël sa loxo dugal ko ci karaw gi ba der ba der ba tooy waxe noonu rek mooy sikkim moom ñaar rek la bu fekkee sikkim boo xam ne bariwul karaw kon da ngay yëngal jël sa ñaari loxo nee na nga bomb karaw gi ba ndox ma jàll ca der ba waaw li mu wax ne nag walaysa alayhi taxliluha fil wudu'i fi xawli malikin loolu mooy bu fekkee sikkim la boo xam ne dafa bari karaw kooku moom duñ la sant nag naan la jëlal sa loxo bi nga dugg ko ci biir karaw gi ba mu àgg ca der ba déedéet waaw kooku moom way yujri alayha yadayhi ila axira man na ngay tooyal sa loxo teg ko ci karaw sikkim rek ñoddi ba fa sikkim ba yam rek loolu doy na ci sëkk wallahu taala alam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp tey nag ñu indil leen téere bi nga xam ne mooy risalatum abi zayd alxayrawaani muy téere bu am solo boo xam ni képp koo xam ni bëgg nga xam dara ci sa diine wala ci say faratay cër war nga ko teewlu di ko topp saa su nekk di ko def nag muy sëriñ Alioune Ndiaye dëkk Touba sëriñ Alioune Ndiaye moo ko firi kon nag li ñu lay digal rek mooy nga daal di dem wecceeku ci risala te fas yéene koo topp ci fii seen télé Xassida Plus TV fi ngeen koy amee jaa ngeen jëf